bëre ñu way leen ñu windeelu bënd xoole kii daan na ba doyal Moustapha Bois yëkkatil micro bi looloo ko may roi des arènes nii bu ma di xoolee ci moom barki mais père man gëmatuma xale yi ni ko roi des arènes ci mbër barki alxuraanu karim bëgg nañ tux bëgg nañ taw bëgg nañ naan bëgg nañ jigéen benn comment la ñuy am daan ko dem soirée. léegi windeelu Pawlish loolu nga laal amuñu hygiène. Pawlish te dul sangu. foofu nga laal noonu mbër dëgg day propre. léegi foofu nga laal barki alxuraanu dafa am foo ma dugal wuy ma xam nga foo ma dugal. est-ce que lii muy wax xale bu war a doon champion. waaw war na mel noonu. voilà parce que Pawlish lii muy wax nii yu am solo la. tey Pawlish moo remplacé tey buur ak Fadam. voilà yàlla bu yow dinaan waxtaan da nga am contrat fële. mais dama koy bàyyi. fii Pawlish ñëw xuloo man te tooñu ma de. fii kenn xuloo de. xuloo amu fii. dañuy waxtaan fi defal lu la neex. defal lu la tey neex nii ay joolaa lañ ay sonike ay géew da nga fi ne. lu leer. waa kese ay joolaa wa kii mandinke kii. bul dugg foofu Pawlish bul dugg foofu. Bala ñëwal. waaw dafa dugg fu sensible nag. xam nga mais c'est de l'humour am. waaw mais dafa wax lu am solo. waaw waaw je sais dafa dugg fu sensible mooy. xam nga ñun yow leer na la. nit ñu doon encadré. ñun encadré bu ñu encadré mooy ñun muy bàyyi bàll la moom man ni ñu ma encadré laay wax. waaw ñun 5 heures fu jotee ñun ñu ngi école wala 4 heures et demi. fu 6 heures du matin jotee wala 5 heures du matin moom moo ñuy woo. ñu daje dem géej wala dem saal. buñ fa jógee ñu dem ci pàkkam dem toog fa léeg-léeg ñu nelaw fa saaraani. waaw buñ ngoon jotee ñu dem contact yi. ñëw ñoo def loo xamante ne suñu papa yi yëgu dañuy fay ko ay millions te du ngeen ko gis. te ñemewu ñoo laaj sax man ñemewu ma laaj sama papa xaalis. sama kalaaf bii ma mujjee bëri laa bu muy doog a débuté benn 405 laa ci am di ko tiitaroo. waaw di ngan waaw di ngan lu ne am naa oto loolu laa ci am. daa nga teel a tëdd. non teel a tëdd sànni war nga ci am di doxi wala mais dañ daan toog foo xamante ne même buñ teelu tëdd. waaw clean ñuy quoi toog quoi chilling nice. waaw clean nice. waaw mu ngi cool quoi. Pawlish loo wax loo bëgg a wax. loolu li wax noonu rek xel mu dal la. parce que moom nee naa la moom dina bàyyi bëri ba bëri jeex kenn du mel ni moom. moom Balla. waaw. champion la. parce que dafa yaru. te kilifa la ci làmb. moom dama koy simé moom Modou Lo Eumeu Sène Ama Sow dama ko bëgg mais dama leen estimé ci làmb. mais xamal ni ak lu wax ji neex am nga combat normal. mais man dama am fu mu bëgg a dugg ak Balla parce que Balla dañu def benn remarque sa combat ak Bombardier dañu gis ni Lamine Golo moo toog sa combat ak Tapha Tine ak Gris Bordeaux yëpp Lamine Golo moo toog mais sa combat ak Tapha Tine ñu gis ni Mbaye Samb nga indi lan moo pourquoi le choix de Mbaye Samb foofu. non Mbaye Samb mooy suñu kilifa Mbaye Samb moo ñu tette. c'est le boss. Mbaye Samb moo fi nekkoon ak Balla quoi. moo fi nekk bañ fi nekk ba mu fi nekk Lamine sax nekkul ci école bi. Mbaye Samb ñun à part Balla Gaye Baye Balla bi ñu yor Lamine Golo boobu ñëwagul sax ci école bi. lan moo tax indiwoo ko woon ci sa combat yooyu. non Mbaye Samb boobu dafa am ci li mu nekkoon wax dëgg yàlla. donc mu tombé nag Lamine aussi nekkoon ci école bi. mais Mbaye Samb bu bëggee ñëpp a ñàkk amul sax amul pour. waaw léegi âge dafa am lu muy def ci Balla Gaye. Baal dama bëgg day pause. xam nga mag ku lay toogal siis. non dafa am lu mu bëgg nga def ko te Lamine Mbaye Samb bëri na aussi tamit. nekk na champion. âge dama bëgg nga waxal ma. lu muy gis lu muy xam bon xale du ko gis. dama bëgg nga waxal ma parce que kii Balla Gaye famille Double Less yàlla na yàlla xare ko aljana. suñu papa dafa def lu garaaw si làmb. léegi ñu gis ci làmb Balla Gaye mooy moom ak Sa Thiès. ñooy 2 mbër yi njëkk a nekk maanaam ay mag ak rak imposé wu ci làmb ay saar. waaw léegi dama bëgg nga waxal ma influence bi Balla am ba tax Sa Thiès imposé wu ci làmb ak seen relation ñoom ñaar ni mu war a mel. mais waaw mais xam nga Balla ab Sa Thiès dafa ñëw dafa am exemple. papaam exemple la te seetaanu ko. xamul papaam. musul gis papaam ngemb. ki mu gis mu ngemb kii la. dooley Sa Thiès bi muy dugg ci làmb c'est Balla Gaye. lu nuy wax Sa Thiès rakku Balla Gaye. rakku Balla Gaye. Sa Thiès rakku Balla Gaye la nuy wax. faf Sa Thiès ñëw topp ci ay tànkam. donc Double Less li mu bëggoon am na ko.
waaw li mu bëggoon am na ko. mooy am ñaari doom yoo xamante ni nekk nañu ay star ci biir làmb doon nañu mbër yoo xamante ni nit ñi respecté nañ leen. exemple lu Sa Thiès dafa yomboon. Sa Thiès mën naa bëre kii da koo mag. Sa Thiès am na personnalité ci biir géew. Sa Thiès c'est un gagneur. dama la ko yëgal de. qualité yu bëri yu nekk ci kii mi ngi ci moom mais du qualité yëpp la jël ci kii dafa am qualité yoo xam ne daf koo jël. waaw ci kii. mais am na loo xam ne ndono la deret la. ak li ne si moom waaw moom xamu ko mais deret la. mais père. waaw. est-ce que yërmande bi amoon ci Balla Gaye Sa Thiès Balla Gaye est-ce que ñu koy ba tey ci moom. ah mais loolu. Balla loo wax wóyul foofu. non dañuy waxtaan parce que xam nga Balla Sa Thiès da kaa bëgg loolu di bëggante ñoom ñaar sama émission moom keroog Sa Thiès damaa kott billaahi wallaahi wa taala ne ma xale nga nag mais soo mag rek laa bëgg. mais bien sûr. dañuy waxtaan mu ne ma Pawlish Balla rek laa bëgg mu neex Sénégalais yi mu naqari Sénégalais yi man moom laa xam parce que moo ma tette ci lépp ci àddina mais seen diggante dafa ñagas tuuti. léegi lan la Sa Thiès di représenté pour ci Balla Gaye mooy li nga wax rek wax nga wax bu am solo xam nga bu yàlla dogalee tey sa papa nekk champion nekk un ci làmb nekk champion d'Afrique def lu ne ci làmb ba ay doomam di bëri Sa Thiès man maa ko yar mun naa ne tey man may bàyyam te ci biir loolu tey may bàyyam li ma ëmb daa bëri ci man la nekk xale ba ni mu nekkee mag ba ni mu waree am soxna mu nekk ak ñun nekk ñun ñëpp ensemble nekk ak ba ni muy bëggee bëri aussi tamit di ñëw école ba fekk ñun ñoo ngi ci école ba kooku suma rakk la sa doom xarit la suma man maay bàyyam tey bu bëggee làmb man bokk naa ci influence nga ko ci yu bari influence aussi la parce que danaan gis ma koy def mu ñëw léeg-léeg bu liggéey menuisier ñëw ci école ba di ko def HBK surprise bi ñu doon wax ci plateau bi yegsi na Salif Sakho Sa Thiès defal na Balla Gaye 2 surprise ñëw Bantamba TV macha allah fils de Balla Salif toog fils de Balla bu la neexee toogal ci wetu père Beka déranger ko bu la fils de Balla prépare Sa Thiès mbokk yi seetaan Bantamba TV ki ñu doon waxtaanee ngi nii ki ñu doon waxtaanee yegsi na HBK voilà Sa Thiès Sa Thiès HBK doon wax waaw moo tax may la sa doom la sama rakk la sama doom la man mën naa ne man maay bàyyam parce que tey bu bëggee làmb bokk naa ci ñu koy tax mu bëgg ko donte ne bàyyam mbër la woon kon nu mu nekkee kon suma bàyyi waaye tey bu àggee fii ci làmb def naa ci am nga ci cër tuuti rek non am nga cër bu mag waaw ma am loolu cër la même bu dul dara sax mën a làmb mais cër la ci ki nga bokkal ndey ak baay nekk kilifaam parce que loolu mooy àdduna jàmm laa ko yéene jàmm laa koy ñaanal tey bu esagul woon ci lu bëri moom mi tey exemple ma jox la ko tey bu yàlla dogaloon esagul ci lu bëri ci carrière am man mën naa ne damay bàyyi làmb bàyyi ko kon mu kon ne yaa ngi xalaat loolu xalaatoon nga loolu moo njëkkoon nekk suma ambition ci làmb heure bii nga heure bi waroon na fekk nga bàyyi ko dama ne woon man bu ma daanoon ba ma nekkee roi des arènes loolu sama papa laa ko mos a wax tey jii ma wax la lii tey nga xam ko dama ne ko daan naa Yékini bu ma daanee Bombardier jël revanche ak Eumeu Sène moo ne daan damay bàyyi Saliou continue billaahi wallaahi wa taalaa loolu sama papa laa ko mos a waxtaan mais yàlla dogal aussi tamit làmb bu fekkee teel ngaa bàyyi nga am raq boo xamante ne bokkoo ci biir làmb ji war a ànd ak moom liggéey boo bàyyi ko moom kese day metti day wéet foog nga bokk ak moom muy am jom bëgg a ñëw mel ni yow mu am jom bëgg puus wala yow li nga def après yow damay bëgg tripler la loolu moo tax ba léegi mais mu ngi noonu Sa Thiès kii mooy kan ci yow merci waaw d'abord dañuy sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur